yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñeent ku nekk ci yow naafeq nga. baax mooy naafeq mooy koo xam ne day feeñal lu néewul ci moom koo xam ne ngëm gi daf koy wane ci kaw te ngëm gi dëggul ci xolam dëgg gëm war a dëggu koo xam ne zahiram wuute nag baatinam baatinam moo gën zahiram li nit ñi xam ci moom ak li ñuy gis la ca biir ko yees kooku mooy naafeq mun nag ñeent ñi ku nekk ci yow rek naafeq nga ku ci am benn nit am na ci nifaaq lu toll noonu nee na loo julli loo woor loo wax ne jullit ngay naafeq nga rek nga ne ko ñeent ñooñu ñan la mu ne alaamatul munaafiqi salaasun ñii ne arbaun ida haddasa kadaba bu waxtaanee rek fen bu waxtaanee mu neex bokk mu wax lu dul dëgg ndax yàlla teewul ci xolam du yëg yàlla yëg ko nga xam ne mooy yëgu teew gi mu teew ci xolam ba ragal ko du maandu itam ba yëg wax lu amul ni bakkaaram mel ak mbugalam na mu demee waaw léegi mën naa daafee tuuti dinañ takkusaan sax léegi nee na naa fekk de waxtu waxtaanee fen bu la